comme ni ngeen ko gisee rek li ñuy wax léegi ci nasaraan moom la ñuy tekki ci olof pour ñi nga xam te ni ñoo nekk Sénégal tamit du ñëpp ñoo mën a làkk nasaraan bi nga xam te ni moom lañ doon wax léegi du ñëpp tamit ñoo ko dégg moo tax nit ku def lu baax rek dañ lay génnee waxtaanal la waxal la ba nga li nga wax mu leer nañ te ku def lu baax dañuy war a dem seeti la toog ak yow waxtaan ak yow parce que mënuñu toog dëkk ci xaar gouvernement on a toujours besoin nit ku nga xam te ni dafay mel ni moom mi nga xam te ni mooy monsieur Diagne moom mi nga xam te ni day génn dem extérieur ut ay partenaires ut ñi nga xam te ni ñooy ñëw ñu jàppale commune am pour mu avancer commune am la bëgg mu développer moo tax suba ngoon guddeeg bëccëg da ciy dox ñu gis macha allah ay réalisation ñu bàyyi ko mu wax ñu quelques réalisation rek ci olof yi nga xam te ni moom la ñu waxtaanee léegi. jërëjëf donc maa ngi nuyu di sant ñëpp donc man Issa Diagne laa tudd donc maay président comité jumelage Sakal Argenta Malmor depuis 2017 mais si ñuy ñi nga xamante ne ñoo créé comité bi la mooy si laa bokk quoi donc comité bi mi ngi juddu si benn voyage bu samay ay xaritu tubaab defoon 1998 fii si Sakal bi ñu ñëwee fekk fii ay tolof yu metti yoo xamante ne jigéen ñi ak waa gox bi ñu ngi si doon sonn muy problème mu ndox moo doon seen premier deuxième troisième problème bi ñu xaymaa loolu lu weesu ndox bi ñu ne moulin parce que jigéen ñi sonn nañ dëbb nañ ba seen loxo yi fut te bu ñu sañoon daal ñu am moulin yoo xamante ni dina leen noppal bi ñu gisee loolu bi ñu delloo ñu waxtaan ñu ne dañuy lëkkaloo lu demee ni ci jumelage ak commune de Sakal muy affaire boo xamante ne ñun sax amuñu ci woon yaakaar bi yëpp donc bi ñu defee lëkkaloo boobu ñu def ay projet ci mbirum ndox mi yàlla may ñu projet yooyu am ndam bi projet yi amee ndam si nañu defee pour 53 villages ndox donc après ñu defaat beneen projet boo xamante ne am nañ lu mat plus de 40 moulins yoo xamante ne jox nañ ko jigéen ñi fii jigéen ñi nag nekk ñu xarañ ñu organiser def ay coopérative di gérer moulin bi di gérer ndox mi ba tey ndox mi léegi ñu ngi yegg ci kër yi parce que ndox mi ci diggu village bi la doon nekk après tey ji nit ñaa ngi xëcc seen ndox ci biir kër yi muy loo xamante ne kontaan nañ ci trop te vraiment bi ñuy jàmbat ndox xamuñu fu ñu koy wutee cher na te yàlla daal après facilité yombalal nañu ko quoi. ñu gis ne ndox mi tamit macha allah jàpp nga ci ba fu mu muntu woon àggale ngeen ko fa ci kattanu yàlla ak partenaires yi nga xam te ni ñoom ñooy ñëw chaque instant di la jàppale ñu gis ne tamit sa loxo yemul ci ndox mi kese yaa ngi ci jàngale xale yi yaa ngi ci wér-gu-yaramu nit ñi tamit. dëgg la parce que comité bi dañuy gëstu ci ay lu ñu mën a yombal doomu aadama surtout buy dund Sakal. te boo bëggee yombalal nit da nga koy yombalal fu muy fajo yombalal fi muy jànge yombalal lekk gi muy ay secteurs yoo xamante ne vraiment lu am solo la ci mbirum développement wu nit moo tax it bi ñu amee occasion am ay projets yoo xamante ne mën nañu récupérer ay matériel indi fi ay conteneurs matériel pour case de santé yi ak dispensaire bi à l'époque am ay jumtuwaay yoo xamante ne mën nañ yombalal faj bi loolu dañ ko ut yàlla tamit def ci su loxoom ba mu yomb bu weesoo loolu indi nañ fi ay garab indi nañ fi tamit ay médecins yu fi ñëw stage et toujours dans le cadre de la santé indi nañ fi ay moustiquaires pour paludisme bi wàññeeku fi donc bu loolu weesoo ci affaire école bi doon nañ may ay fournitures
xale yi parce que fii moom fourniture daf fi jafe dafa cher njëkk li dafa jafe ci waajur yi donc doon lañ leen yombalal ay fourniture ci école yi am na ay écoles yu amuloon tamit ay toilettes waaye ay toilettes ñu defal leen ay toilettes yu jigéen ak ay toilettes yu góor waa assainissement bi tamit sunu loxo jógu ci te xale yi tamit ñu ngi doon correspondance ak xale yi France yi pour amitié bi xaritoo bi gën a dox bon te li ñu gën a xam mooy école tamit mooy avenir u xale yi donc lépp lu ñu ci def du lu ñuy sànni ci fenêtre ñàkkuñu ko donc loo ci def rek di nga ko xale yi dañ ci jëriñoo ëllëg loolu moo tax ñu dugal seen loxo aussi ci lycée bi nga xam ne lycée bi mairie bi moo ko forcé créer ko mais du attribution am lycée bi normalement conseil régional ak état ñoo koy gérer mais mairie bi moom bëggoon na lycée Sakal parce que xale yu bëri dañ doon am CM2 di dem Louga wala ndax jàng seen jàng di fa yàqu léegi nag xam nañ ne bu ñu mën nañ jàng fii maternelle ba terminale loo xamante ne lu doy waar la tey jii ñun ñii nga xamante ne def nañ fi CM1 CM2 ñun amuñu woon chance boobu boo amee seen entrée en sixième rek da ngay dem mais tey Sakal mën nañ fi jàng ba am terminale ba am bac bien que lycée bi amagul jumtuwaay yépp mais ren am nañ benn dotation boo xamante ne mën nañ construire benn waañ benn fu ñuy lekkee ak ñeenti classe bon état bi tamit nee na dina si yokk ñeenti classe ren nañ ko wax muy 8 classes bien que lycée bi proviseur bi dafa ne manqué na 11 classes bon mais petit à petit ñu ngi am pour année yi di ñëw def classe yooyu bu ñu ko weesoo loolu def bibliothèque def salle informatique ak salle scientifique ak PC ak équipement sportif. comme ni ngeen ko déggee rek dañuy jàppale lycée bi macha allah mu matal parce que dafa manqué woon ay classes gouvernement bi jox na leen 4 classes ñoom tamit ñëw nañ jàpp ci yeneen 4 classes yi pour ñu matal macha allah ñuy remercier monsieur le maire bi nga xam te ni moo initié lycée bi pour mu am Sakal pour ku mun a am sa BFM rek nga mun a toog continuer sa jàng fii ci Sakal yan difficulté ngeen di jànkonteel yéen fii à Sakal ak ñi nga xam te ni ñoo am BFM war a nekk ci lycée bi te classe yi des fois du mat day xaw a saturé xam nga surnombre bi ak cours yi day xaw a metti waaw loolu moom c'est sur éducation nationale ñoo la gën a mën a ñoo mën naa ko gën a mën a tontu ci loolu mais am na tuuti lu mu ci xam parce que proviseur ak censeur ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan pour même bu amul classe yi doy xale yi duñ ko yëkk ñu ngi def ay seeni débat yëpp yoo xamante ne mën na fexe xale yi di jàngee nii wala ñii bu ñu añee ñii jàng et cetera mais urgence bi daal mooy classe yi génn xale yi mën a am ay classe ak ay comment dire matériel yoo xamante ne mën nañ jàng dans de bonnes conditions te urgence bi daal ci loolu nañ toll mais instant bi ñu ngi gérer daal mais vraiment ñoom am nañ seeni xalaat yoo xamante ne mën nañ tourner seen lycée en attendant loolu di ñëw mais ñu jar a remercier nañ parce que vraiment ñoom seen ni ma leen gisee farlu nañ trop ci xale Sakal vraiment parce que démb rek ñu ngi def récompense su lycée bi ñoo ko organisé de A à Z amul benn faille ñëpp kontaan maa ngi leen di remercier parce que vraiment c'est des enseignants à couronner et l'administration aussi vraiment ñoom bëgg nañ faj tolof yi ñu nekkee. dégg nañ tamit sànq nga wax ci affaire maraîchage bi ku dégg maraîchage xam ni ñu bëri defatuñ ko ndax dañuy préférer dem réewu taax uti benn liggéey bu nga xam te ni da ngay am salaire boo xam te ni xëy na weer bu deewee sax boo ci fayee location doo ci lekk doo ci naan. dëgg la yow yaa ngi mel ni ku fa dem wala am nga loo ci xam parce que France moom dëgg Europe metti na boo naree nekk foofu di fay di am salaire bu tuuti. bon xëy na neexoon na avant mais de plus en plus fi mu ne nii jafe-jafe yi ñëpp ko xam moo tax it li ñuy uti foofu ak effort bi ñu fay def pour am dara je pense que bu ñu ko defee fii dinañ am dara wala lu ko gën sax parce que dinañ ci boole am nekk suñu njaboot ànd ak jàmm ak salaam waaw donc bi ndox mi ñëwee
indi naa yeneen idée yi mooy ndox mi ñëw na kon nañu def ay maraîchage bi ma doxantoo si goxaan yi ma gis ay xale ak ay mag yu xarañ débrouillé nañ ba am seeni mbaam di xëcc di gas seeni teen wala bu ñu amee moyen tuuti xëcc seeni tuyau si ndox mi di arrosé di def seeni projet maraîchage bi ma waxtaanee ak ñoom ñii ñi ngi si mbaam si niveau am mbaam di xëcc ndox ñeneen ñi ñi ngi am pompe mais pompe bi gasoil bi day cher ñeneen ñi am nañ sax solaire boo xamante ne am nañ ay tool yu rafet ñi nga xamante nag amuñu dara amuñu périmètre amuñu clôture amuñu dara donc ma xam ne mën na nekk tamit ci projet pour fixer sunu du xale yi parce que dem mbitim réew ci boo amul visa c'est risque la te ñu bëri ñàkk nañ ci seen bakkan donc désert bi metti na ñu ngi leen di def ay esclave ñii ñu ngi traversé naan Barsak wala naka nañ koy waxee Barça wala Barsak ñu bëri ñàkk nañ ci seen bakkan te loolu ñun te ñu soxla sunu jeunesse parce que sunu jeunesse mooy sunu avenir donc ku si am métier mën na def métier ku si amul métier mën na def formation ñu xalaat na bu ñu ubbi woon benn coopérative des maraîchers de Sakal nga xam ne dañuy former xale yi bu ñu leen former accompagner leen ñu am seen seen périmètre am seen équipement bu ñu liggéeyee sàkk si tuuti delloo coopérative bi pour coopérative bi mën a former keneen insérer keneen bu ñu récolter ñu xool nan nañ leen di conditionner pour mu bañ a nëpp wala mën leen jaayi Paal wala Louga wala Dakar wala Saint-Louis wala ñu transformer ko def ko ci ay boîte wala ay sachet nga xam ne loolu dina mën a yàgg conditionnement bi dina baax pour ñu mën ko jaay loolu daal je pense que benn économie microéconomie bu mën a danse la ñu ngi ciy jox ay jéego ñaanal leen ñu ci rek te ku ci mën a jàpp tamit na ñëw ñu organiser wu ku ci mën a def ci lycée bi wala ci école yi wala ci santé bi wala ci maraîchage bi ñun daal ubbil nañ ñëpp comité ñëpp la du comité politique du comité comment dirais-je comité daal li ñu mooy sunu devise mooy suqali sunu gox ak gox-goxaan yi waaw ku ci mën a jàpp daal na ñëw ñu booloo. lan ngay tëjee sa émission. waaw di gërëm sunu mbokk yi ñi nga xamante ne mooy sunu jumeaux yi nekk Europe. nga xam ne ñoom tamit bàyyiwuñu seen loxo ñu ngi jóg subax ngoon guddeeg bëccëg di dox pour am dara buñ ko deful seen bopp ñu ngi koy def ci dossier yi donc muy waa commune de Malmort ak commune d'Argentat waaw ki nga xamante ne mooy présidente mooy Eliette Baudry keneen ki di Éric Diabo seen maire yi tamit ñu ngi def seen kéemtalaat kantan pour sàkkal projet mi yëpp di dox di gërëm aussi maire gi nga sàkkal bi nga xamante ne ñoom lu ñëw dinañ ko jël doxee ko yoon def ko ci ay anam yu leer di gërëm aussi le monsieur le maire ak cheville ouvrière bii di Oumar Sarr nga xamante ne moom tamit mu ngi ciy sonn guddeeg bëccëg pour sàkkal lu fi ñëw rek duggee ci bismillahi rahmaani rahim ak alhamdulilahi rabbil alamin bon mënuma citer ñëpp parce que am na ay bonne volonté yi coolaax mbataar démb rek def nañ fi acte boo xamante ne c'est extraordinaire ñoo nekk Terrassa représenté par Pape Ciss yeneen association yi Yaar Dakar am na Demba Dieng bu fi def loo xamante ne lu extraordinaire la aussi ñu ngi woo ñëpp ñoom ñi nekk ci biir ak ci biti ñu nekk Dakar ñëpp ñu mën a réunir def benn cadre de concertation boo xamante ne ñun ñëpp dañuy àndandoo di xàcceendoo di dóorandoo et di gërëm aussi yéen ñi nga xamante ne yaa leen di siiwal li xew fii muy leeral.net nga xamante ni ñi nekk Europe tamit lépp lu fi xew ñu ngi koy lire ci seen page di leen te kontaan naa parce que ay jeunes ngeen ñu xarañ ngeen kon di leen gërëm ci seen liggéey bu rafet bi ngeen di def. ñu koy jaajëfal moom tamit ci yéene bu mu am ci commune de Sakal di jaajëfal képp nga xam te ni mu ngi ñu doon suivre ci leeral.net merci beaucoup merci Babacar moo nekkoon ci caméra bi di jaajëfal suñu ami téléspectateurs yëpp.
merci à bientôt incha allah.